di siyaara mooy commencer si c'est possible ñu am tuuti acclamation quoi surtout aux dames sérieusement parlant et je ne peux commencer sans emprunter la célèbre citation de John Fitzgerald Kennedy nga xam ne d'habitude Capot moom lay utiliser quoi don't ask what your country can do for you but ask what you can do for your country. This means that nit ku nekk en quelque sorte engagement la kese engagement et lii nii ça vient montrer ñun ñëpp suñu biir yéene bu ñu am pour Richard Toll yéene bu commencé si jël engagement ni dañuy nettoyer tout au long de la nationale foofu la commencé. Deuxièmement nga sumb lu nga xam ne dafa xaw a naqari mooy réunir ay nit et troisièmement mooy comme li ma def léegi nii ñun ñëpp qu'on se félicite quoi qu'on se félicite parce que woote nañu ñëpp yëg nañ ko fii kenn du toog ni yëguma ko mais ñi bëgg ñi Richard Toll tey je pense que ni ñoo nekk fii ay donc su fekkee am na lenn lu nga xam dama koy wax mooy lii mooy développement fii lay commencé te Habib wax na ko léegi tey on voit la jeunesse de Ndiangué de Ndiaw de Richard Toll Escale de Thiabax de Khouma de Gadal Khout campement Ndombo ñëpp réunir autour de l'idéal et de l'objectif qui n'est rien d'autre que faire un don de soi pour le bien de tous et je pense que ni foofu la lépp di commencer. Donc s'il y a en tout cas des mots yu nga xam ne carrément man je tenais à les dire c'est de vous féliciter vraiment. On vous félicite et on vous remercie en tout cas pour ce don de soi qui n'est rien d'autre que le bien de tous. Merci.